ngi fii sama xol sedd na défilé bi daal jëmmi Macky Sall fa teew waaye ma xamaam Sonko mu fay dox sama xol sedd na sama xol sedd na sama xol sedd na mais nag mag di noonu dama man la yow laa ko dàq yow la xam nga boobu taxee naa man la doo saf kenn waaye buñ ne yow la moom bu dul yow it neex na. ñun suñu dëkk ñi nga xam ñooy bay boo wàññiwoon junniy baykat kenn nit moo ci gis boppam kon kenn gisul boppam ndax kenn nit ki bu gisee boppam lu mu ci amit ñi gisul seen bopp dina leen ci jéem a jàppale ndax ñoo bokk dëkk bi ñoo bokk réew mi baykat bi moom dafa sooxe carrément. dafa sooxe gisoon nañ fi ay ñoo xam ne dañuy def ak kàmb di suul ay soble yooyu la day faral di am si bay ba daaw am na daawaati jéegit am na mais ren ji yàlla mën naa dogal du am ndax mbay mi li tax cimetière de oignon nguuru président Macky Sall jëkk am ci réew mi bàmmeelu soble yéen ñii yàgg ngeen ci dëkk bi mais daaw ngeen koy doog a gis ci réew mi lépp ci ñàkk organisé te li ko waral mooy magasin stockage bu nu teg soble bi baykat bi bay amul doole kuy taxalaatu di bay mënul wutal boppam magasin stockage état bi bu ñu dimbali woon ci loolu lu ñu ñoral ci soble nga xam dinañ ko fa mën a teg bu boobaa bu yàlla ji tawee wala bu jant bi sensé soble bi du yàqu ban di ko gas di ko suul. maanaam taw bi ko yàq wala naaj bi. non soble boo ko teg bu ñoree wow koŋ boo ko tegee ci naaj bi du yàqu mais boo ko bu yàlla ji commencé taw nga muur ko boole ko tàngaayu baas bi ak tàngaayu jant bi mooy infecté soble moo tax day gaaw a nëb. mbay mi ñaata weer lay am ñor mbay yooyu noonu ngay bay. bu dee soble daanaka di nga ko bay 9 mois. 9 mois. waaw. ah soble yàgg na yoon. non parce que bu fekkee nawet bi jeex na bu nawet bi jeexee ngay pépinière sa soble le temps que moom 2 mois wala 1 mois 15 jours wala 2 mois yu teg nga jëmbat sa soble nga doxal ko am na soble boo xam mën na dem 2 mois am na boo xam day dem 3 mois am na boo ci xam sax day dem ba 4 mois léegi boo ko bëggee toog ba mu ñor nga wëlbatikuwaat mënoo koo jaay nga dem tegaat ko ba nawet bi fekkaat ko kon day dem sax daanaka 1 an kon loolu day yàgg ci baykat boo xam ne amul feneen fu muy jëlee. waaye yeneen mbay yi moom du am problème. yeneen mbay yi moom itam du neex. maanaam comme ça ay yeneen pataas ak wala boog. ay kaani ay kaani suppame basante ah kay seetaan nga ko jogo fan yee rek ñuy jaay saako suppame 1000 francs ak di ko jaay pël yi ñu di ko jox seen nag yi ci ñàkk organisé ab dëkk bu dee wàllu mbay mooy développé fépp ci àdduna bayee koy développé da ngay fexe ba baykat yi fi nekk nga xam lan mooy seen cëslaay nga dimbali leen ci xool ban jeen njàqare lanam nga jàppale leen ci mais bay ba pare di ko tuur wala nga bay ba pare di ko gorat di ko jox ay nag loolu nit ki nga xam ne ci li mu bay ci la waroon a dunde kon bu yàggee jur gi sax ñoo koy gën a sóor. bu yàggee jur gi rek moo koy gën a sóor. am na solo si wàllu mbay mi am na leen loo si war a doole bala maa génn point mbay mi. am na loo si doole. mbay mi waaw parce que mbay mi tam bëgg naa Aly Ngouille Ndiaye mu wëlbati ko ñëw suñu gox bi te xam ne liñ defoon te kenn jàppalewuñ ci loolee ñor na lu mu dee mu jéem cee sànni sax daraam ñu xam ne jàppale nañu ci biñ koy commencé jàppalewuñ ci waaye bi mu ñoree jàppale nañu ci mu defal ñu ay magasin stockage dimbali baykat yi ñu mën a banque yi tamit ñu dimbali ñu ci charge yi ñuy teg diis na courant bi ñu dimbali ñu ci charge yi ñu teg diis na te liggéey ci dëkk bi yombul xam nga ku war a régler labour machine labourier te mënu ko amal boppam da ngay bëgg a labourer di nga toog lu ma 10 jours doo am loo labourer yooyu yëpp ay machine mën noo fexe ba am ko te section machine yi ñu ngi leen di jàpp jëmal ñoom Fuuta wala ñu di leen yóbbu feneen te zone bii di Jandeer mën noo fexe ba gis ci seen bopp te Sénégal genn Sénégal rek la mais machine yi nii ku dee ko am daraja moo am oto moo amu machine am ci moom ngay dem woo ko ni ko dama bëgg labourer bi sàngam bu nekkee ci ay charge danaa la xaaral ba fekk li nga waroon a def sax wees te loolu ci dëkk boo xam ni daa war a dem am yoonu dem ñu gis yoon yi ba pare ñu baare ko loolu rek lay nuur da nga koy fay da ngay ñëw waaw mu liggéeyal la da nga koy fay ñi ma ngi ne lu def si banque bi liggéey da nga tax maa ngi dem maa wax si banque yi da ngeen si def xaalis banque yi ba mbayu léegi mii bu fekkee amoo banque bu la dimbali da ngay obligé di jaay sa matériel di ko bayee ñun suñu dëkk ñi ci ëpp mënuñu leb banque parce que garantie bi banque di laaj ñoom amuñu ko parce que sab tool kese nga am te amul këyit yu ci bëree bëri nga bëgg a taxalaatu di lijjanti natt meer beeg mbogo yi di ko bayee mais ki nga xam ne mën na dem banque moom day dem banque di ci bay te en même temps ñu ci bëri banque yi di ñëw di leen saisir gaare oto seen digg kër xaw yi sa sutura waaw parce que da ngay bay ba pare mu yàqu doo am foo ko fayee te banque moom par force amut yàqu naa suur nañ ko ñoom seen yoon newu ci dañuy ñëw ba foofu di attaqué gone yi daw day siratu banque bi daw di làqatu parce que leer na yoral nañ ko lu leen mën a fay te bu dee ku mel ni ñun ñii suñu dëkk yi yu ci bëri ci wàllu banque maîtrisé wuñ ko bu nee oto banque koy seet rek daanaka kerse di daal di judd yooyu fi ne tamit ñu di ko dund tam mën a ñàkk loolu lépp daal li ko waral mooy Aly Ngouille Ndiaye comme nga def farata si ñi nga xamante ñooy bay noor si ñu gën a gaawee daawul ñi xam ngeen ko woo leen ko ngeen waxtaan ak moom bu ko defee moom ñu ngi leen mën a jàppalee si wàllu ñi dana leen ko jàppalee si 4 avril tey jii lan mooy 4 avril lan mooy cosaan li moom suñu bopp ni ñu koy defee yooyu yëpp boo ko jàngatee
lan la. waaw xam nga dañu wax ni tey feetu indépendance la man jàpp naa ni Sénégal amagul indépendance. ndax li tax amagul indépendance bu ñu demee ba réew mi yàlla suñu borom dimbali nit moom ci coobare boppam may ñu pétrole ak gaz ak njariñ yu bëree bëri te loolu téeméer bu ci nekk Sénégal fukki dërëm la ci am ki la joxoon indépendance am ci juróom-ñeent fukk kon amagul indépendance ndax bu nu amoon indépendance yaakaar naa bu mënta ñàkk te ñoo am matériel bu ko exploité dinañ ko dagg ci digg bi ku ne jël wàllam kon man jàpp naa ne indépendance moom amaguñ ko ba léegi. amaguñ ko déedéet mais li ñu koy feetee nii woote place de l'Obélisque wala boog indépendance ñu base fas yi génn xam naa fas yi dañ si kontaan lépp génn ñu wane matériel beeg yooyu noo gisee loolu. mais matériel bii ñuy wane ak fan yi liy jàll ci réew mi lan la ci Sénégal yëg ci boppam lu dul matériel yi ci seen kaw la jëm ndax askan wi fan yi gis nga li ñuy dund ci ay lacrymogène ñu jàpp doomu aadama yi di leen toroxal di leen dóor ba dëkk bi commencé woon di tàkk kon matériel boobu ñun ñu am feneen lan ko mënoon a exploiter ñu mën a gis njëriñam mais pas question que ñu di ko xëpp sénégalais bi ñun bu ñu toogee di seetaan naan suñu armée bi génn nañ oto yaa ngi nii di génn saar yaa ngi génn te bu jafe-jafe amee duñ protéger sénégalais bi benn yoon chaque jour dañuy dal ci kawam di ko dum kon ba tey dañoo war a waxtaane waat réew mi teg ko ci jàmm ku ci ne la nga moom ñu jox la ko ku ci ne la nga moom boo ko yore ñu récupérer ko jox ko ki ko moom dëkk bi mën a dem Sénégal jëm ci kanam réew mu neex a defar la mais dañ ko waxtaane wu am na solo grenade yooyu nga tudd nga yaakaar xeet duñ ko fa taal pour wane ni ñuy def grenade yi taal ko foofu noonu wane matériel grenade ak xeetu grenade bi ñëwaat taal ko foofu nga yaakaar ni ma daan non buñ koy testé ci population bu néew doole bi leen koy exploité ci woote ndaje mu ndaw ndawaan ñu dóor leen ko ñu xam xeet gi waaye ñun ñuy daje ci foofee ñuy defee indépendance bi buñ ko fa dóoroon ñu bari tey oto leen fa jëlee ndax koo ci gis daanaka dënn bi xaj bi yàpp na kon tax ñu koy dóor nit ñi mooy wane ni ñun ñooy baadoolo yi ñoom ñooy buur yi loolu tax réew mi doxul loolu tax réew mi doxul mi ngi noonu si biir loolu dañoo opposition bi ñu ñëw leen ñu feete suñu indépendance opposition bi bañ nañ mais am na ñuy dem ñu demee ay parti médias mën nañ faa séentu ko demee ne Khalifa mën nañ faa séentu waaye si biir ñoom gàntal nañ nee nañ du ñu dem si kayit bi nga xamante ni indi nañ leen mais mën nañoo def ñoom à personne pour ñoom waaye demuñu pour coalition demuñu pour leneen noo gisee yooyu doon jàpp. waaw xam nga coalition bi Yewwi Askan Wi ñu bind leen ni leen dañoo bëgg ngeen ñëw ci fête bi Barthélémy Dias mooy maire bu Dakar Khalifa Babacar Sall di xaritam ñoom am nañ sañ-sañu dem ci seen coobaree bopp mais bu boobaa dañuy summi mbubbum Yewwi Askan Wi dem ci maire bu Dakar ak seen coobaree bopp parce que nit mënu koo topp lu mu la bëgg def ci réew mi ngan ko doo ko fi defee di ko bundu xatal bu soxlaa mbooloo ngan ko du ngeen fi dajee di ko dóor ay l'économie ba tey dara am ñu ne nan leen woo wane ni ñu ngi ci jàmm mais boobaa kon waa Yewwi Askan Wi suñ demee naafeq lay nuru parce que da leen leer ñoom bu ñu demee dinañ fa toog toogaay boo xam ne lii ñuy def gëmuñu ko ki leen woow itam dinañ xool bët boo xam ne ñoom moom it lii mu leen woow gëmu ko parce que bu ñu ko doon def bu yàgg di ko waxtaane balaa 4 avril day ñëw bu leen invité wul sax boobaa ñoom dinañ dem. boobaa ñoom danañ dem noonu gisee carte du président Macky Sall yi génn. waaw président Macky moom comme yàlla dogal. digaat nañu yu bëree bëri expliqué ne ndaw ñi dañ leen a jàppale waaye bañuñu ko leeral na si yu bëree bëri daal. xam nga réew mi dénkuñu ko ak chinois dénkuñu ko naar dénkuñu ko portugais Macky Sall Sénégal gii la dëkk jurgee dëkk bu naan Fatick réalité yi réew mi yëpp xam na ko te Sénégal li ñuy dund ci coono umpu ko xam na ko dafa dund coono galeeru ba suñu borom jël réew mi teg ko ci ay loxoom kon bu ñu toogee ba mu yor réew mi fukki at ak benn dese ay quelques mois mun naa dégg na ndaw ñi ak xam nañ ne ndaw ñi dañ leen a infiltré ba liggéey beeg yooyu li leen war a taxawul leen kon moom poste bi ñu ko jox dafa mel ni lu mérité wul la wala lii ñu ko jox wala daf koo xamul parce que Sénégal ci guute rek la ñuy dund fi ne ndaw ñi ñëpp découragé ci réew mi te bala nga ko woon a xam tey jii ñu ni ab dëkk woote na dañoo soxla ay doomu aadama ñu ni bis sàngam la ku fa bëgg këyit demal nga wuti boo xëyee fii kon oto doom fu mu jaar ndax lépp ay nit lay doon bu ñu woote woon benn entreprise ni daa soxla ay nit ñuy liggéey doonte journée 2000 francs lay fay foofu mbedd mi yëpp day fees dell ay nit ñuy liggéey ci réew moo xam ne am na lépp doomu aadama yi tey leen gën a ñàkk Mame Mbaye Niang moom de dafa jote woon Ousmane Sonko xam naa dama ñëw si Mame Mbaye Niang doo ko dem si Ousmane Sonko jëmmi Mame Mbaye Niang dafa jote woon Ousmane Sonko bu mu yëkkati nañ ndam la jox ko ni ko yaa am ndam daana Ousmane Sonko ay millions yu xaw a bari bu fekkee jox na ko koot Mame Mbaye gis na ni daal da koy jox daara yi ak naa mën naa am sax mu joxaale si baykat yi loolu bu ñëwee noo gisee àtte boobu ak dogal bi si bi jël waaw xam nga àtte Mame Mbaye Niang moo taxaw dañuy wax intellectuel mooy ñi nga xam dañoo jàng mais man ku mel ni man dëkk ca kaw ga te jànguma mais damay ñun ñooy intellectuel yu mag yi ndax li tax mooy boo bëggee defar suppame wala nga bëgg a baykaan yi di nga mën a fexe ba bay ko ba mu ñor loolu expérience la te moom jàngkat bi sol kos yu ci bëree bëri mënu ko suñ demee ba xam Mame Mbaye Niang procès fi mu toll adduna bépp waxtaane ko ministre yi tudd ko ñëpp xam ko ci dëkk bi ñoom ñëpp ñu neutre man moo tax damay toog ba yàgg ma ni mais loi lan moo tax mu neutre jëmee ci beneen côté bi ci des mu pratique ko carrément mais Mame Mbaye Niang bu ñu ko àttee moom diggante moom Ousmane Sonko mu ni dafa bëggoon a seetal deram ñu ne ko dinañ la dàmpe 200 millions
ba mu kontaanoon ci ba ñuy wax ni bind na félicité ki àtte mu demaat ba am xelam dikkaat mu ni daf koy dindi parce que il faut mu toppaat ndax 29 milliards la soxla ba ci àgg ni bu fekkente ni bii joxuñu ko dina saisir kër Ousmane Sonko kon Mame Mbaye yaakaar naa jàmm taxu ko jóg